ñu taxawee ci parrainage bi nga xam ne son excellence monsieur le président Macky Sall sasoon na ko région Kaffrine ci loolu responsable militant sympathisant yi nga xam ne ñoo bokk grande majorité présidentielle ak les membres de la coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp mobilisé nañ nekk benn jël seen engagement ne danañ soutenir candidature monsieur Amadou Ba ba nga xam ne bu soobee yàlla le 25 février 2024 Kaffrine dana ko élire président de la République du Sénégal ci premier tour boo ko àndale ko l'ensemble de la République du Sénégal. ñu dem ci parrainage bi le ministre Abdoulaye Seydou Sow mi nga xam ne moom le président Macky Sall wóolu defaat ko def ko plutôt le délégué régional du parrainage dans la région de Kaffrine le 1er octobre 2024 pour joxe yoon yi nga xam ne yi moom lañ mën a aw ba am résultat bi nga xam ne moom le président du parti et de la coalition Benno Bokk Yaakaar et de la grande mouvance présidentielle moom la joxe. ci loolu ñu tàmbali joxe fiche yi biñ joxee fiche yi yemuñ ci joxe fiche yi mais dañu contrôler ni nga xam ne moom lañ ko jëfee de concert ak ñu bokk ko nag ak ñi nga xam ne ñii ñooy les responsables yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi ku ci nekk dëgg ci tànk yu dëgër fas ci sa jom ba résultat bii nga xam ne région Kaffrine am na ko mu am ko. donc buñ toppee li nga xam ne lii moom la président de la République Macky Sall joxe comme instruction pour commune bu nekk ak département bu nekk lim la sas bi ñu ko saytoo lii lañ ci génne pour le département de Kaffrine. léegi total département de Kaffrine ci ñeent fukki junni ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk léegi moom mu am ñeent fukki junni ak juróom-ñeenti junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñett donc téeméer boo gis boo bu nekk am na fa téeméer ak ñaar fukk ak benn wërngël 64 fukk ak ñeent donc département ñu dugg département de Birkelane sasoon nañ ko ñaar fukki junni ak ñaar ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar mu am ñaar fukki junni ak ñett ak juróom-ñett téeméer ak juróom fukk ak ñeent téeméer bu nekk am na fa téeméer ak ñett buñ paree département Birkelane ñu dugg ci département de Koungheul. total bi fanweeri junni ak ñeent ak fukk ak ñett lañ ko sasoon mu am ñeent fukki junni ak juróom benn junni ak téeméer ak fukk ak juróom benn boo ko seetee téeméer bu nekk am na téeméer ak fanweer ak juróom. ñu dugg ci département de Malem Hodar. tal département Malem Hodar ñang département bi ñoo ngi ko sasoon di fukki junni ak juróom-ñett ak juróom-ñett téeméer ak ñeent fukk ma ngi am fukki junni ak juróom-benn ak ñaari téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent téeméer bu nekk am na fa juróom-ñett fukk ak juróom-benn. bu ñu defee loolu ci ñu def total région bi ñeenti département yi ña ngi leen sasoon téeméeri junni plutôt ak téeméer ak fukk ak juróom-benni junni. téeméeri junni ak fukk ak juróom-benni junni yu teg juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak juróom ñu am téeméer ak fanweeri junni ak juróom-benni junni yu teg téeméer ak fukk ak ñaar boo ko seetee région Kaffrine téeméer bu nekk am na fa ci téeméer ak fukk ak juróom-benn ci téeméer bu nekk. bon nag bu ñu seetee loolu xam ne Kaffrine moom mën nañoo wax ne battre na record bi région Kaffrine laay wax ndax li ñu sasoon
romb nañ ko fuuf boo seetee ci région Kaffrine tam nag le département de Kaffrine de Koungheul et de Birkelane ñoom wax dëgg liñ leen sasoon weesu nañ àpp ba lu sore waaye pour département Malem Hodar aussi nag il faut ñu am ci làbbali ko tuuti ba nga xam ne 86 juróom ñett fukk ak juróom benn yi nga xam ne téeméer bu nekk am na ko fa ñu fexe ba fii ba ñuy clôturer incha allah ñu am objectif bi nga xam ne moom leen fixé à 100%. loolu mën nañ ko te bu soobee yàlla dinañ ci taxaw ba loolu am bu loolu wéyee opération parrainage bi yi nga xam ne ñoo ngi ko def ci région Kaffrine bu réussir nii loxo délégué régional Abdoulaye Seydou Sow génnu ci soobee yàlla le candidat Amadou Ba danañ ko élire fii ci région de Kaffrine à un score boo xam ne bii du ñu envoyé benn région ci Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi leen di gërëm di leen sant